salaamaaleykum wa rahmatulah beneen yoon ñu ngi leen nuyuwaat bu baax di leen ziar dellusiwaat nag fas yéene continuer ak yéen ci xista bi nga xam ne moom lañ tàmbale woon démb muy yenentu yàlla bu tedd boobu di Suleymaan ba nga xamee ne Hudhud def na dégg génn dikk indi ko xibaar boo xam ne daal moom kiimaan la mu war see jublu ba mu bëgg a xam ndax Hudhud wax na dëgg wala waxul dëgg mu bind ab leetar yónnee buur ba ba mu gisee leetar bi jàng ko ci kanam mbooloo mi ba mu nga jàngee ba noppi daa ma ne fa lañ taxawoon ñu war a tàmbalee ci gannaaw ba mu jàngee leetar bi te leetar mooy innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim allah ta'alu alayya wa atuni muslimin mooy ndax doo bàyyi sa réy réy liggéey ñëw jébbalu léegi nag loolu ci la war a laaj xelaat ñi nga xam ne ñooy gaayam fii liñ fi njëkk a jàngee mooy kilifa ñaare nekkul lu ñëw rek nga jël sa xelaat bopp doxee moom ñaare di xaw a diisoog ñi la faree suuf ñi nga yilif da si am solo loolu war nañ ko see jàngee ndax sax fii da see wax ju am solo xaalat wax na moom ndaw si ne yaa ayyuhal mala'u aftuni fi amri yéen sama mbooloo mi ibbi leen ma si mbir mi génn leen ma seen xalaat yi ci lii ñëw leetar bii dikk masuma ko fee gis docteur rek gis ko fi xawma lu ko indi mu ne ma bàyyi sa réew jóg ñëw jébbalu yéen lu ngeen si xalaat te sax yéen xam ngeen ne maa kuntu qaati'atan amran hatta tashhadun mosuma dogu ci benn mbir di ko def lu may seede ngeen ko xam ngeen ne lu ma mos a dikkal lu nekk rek balaa ma koy def dinaa leen dajale yéen ñi nga xam yéen sama mbooloo waxtaan ak yéen ngeen jox ma xalaat yi ma boole sama xalaat seen xalaat ba keroog solution di am ñu doog a dem def waaye nag xoolal mbooloo ma nag ci léegi-léegi li wane ne nekkul ne buñ la joxee benn rek nga jël fukk joxe nañ seen xalaat de waaye joxuñ ko ndigal xoolal nuñ jëfandikoo xaalu wax nañ ne mbooloo mi ne nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin sadid ñun de moom lenn xam nañ ko doole ñoo ko yor njàmbaar gu tar jeex jàmm ñun moom ñooy bañ bu fekkee nag pour protéger la ci waa ji rek nga bëgg ñun moom yor nañ doole ju rëy yor nañ jàmbaar goo xam ne dañoo jeex jàmm ñun waaw waaye bu fekkee ay rek nga bëgg ñi gunge la si pere nañ ñun sa mbooloo mi waaye nag xoolal bañ joxe xalaat bu nëpp dana ko wal amru ilayki fansuri ma za ta'murin mbir mi nag delluwaat na sa loxo ñun xalaat bi rek lañ am yow xoolal nag léegi loo ñu digal dégg nga ci biir dialogue boobu noonu mooy waxtaan boobu muy def ak gaay yi ne ko xoolal loo ñu digal ci la xalaat ne xaalat mu ne innal muluka idha daxalu qaryatan afsaduha ré war sa nga ne qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kazalika yaf'alun mu xalaat ne waaye nag kii bu ma ko seetaan mën naa dugg ci biir dëkk bi te nag ay buur saa yu ñu duggee ci biir dëkk bu ñu attaqué dëkk dañ yàq dëkk ba premièrement baa ngi noonu beneen bi tamit bu ñu duggee ci dëkk ñi nga xam ne ñoo teddoon dañ leen def ñu nekk ñu torox te ñoom loolu moo nekk seen aada kon léegi est-ce que kon du ma xool beneen point bu ma demee xeex ak ñoom mën nañoo ñëw attaqué ma tamit ñu attaqué dëkk dañuy yàq dëkk bi te bu ñu yàqee dëkk bi loolu échec la ci ñun te dañuy jël ñi nga xam ne ñoo teddoon notable yi borom alal ji borom xam-xam yi borom sant yi ñu toroxal leen bañ nga xam ne tekkuñ dara mu ne nag wa inni mursilatun ilayhim bi hadiya léegi xam na la may def comme que moom nee na ak yonentu la dama koy jéem a def lu ñuy tuddee xapp ndax ñaar dafa am lu ñuy tuddee xupp ak xappu xupp mooy nga jël sa ngàndaay jéem a xupp nit ki pour li muy woote ma jéem ko bàyyi xapp nag mooy nga jéem koo jëndee ci alal jël alal xapp ko ba mu doy pour mu jéem a bàyyi li muy def waaye moom dana léegi naa ko jox alal ji xool après ni muy doxalee moo tax ma ne wa inni mursilatun ilayhi bi hadiya dama ko yónnee benn hadiya benn kodo
bu rëyee rëy alal ju bëree bëri ay valise xaalis bu doon jamono bii la comme ni koy waa Mbacke Sall yi defee te rek seeti kenn digg guddi wàcce ay valise million wala ay milliards koo xam ne ku baax la ku ñuy dégg bu fekkee day wax ci kaw loo xam ne arrangé wu la ñu bëgg ko noppiloo saar yooyu la ñuy def wala ñu bëgg ko tuumaal wala yeneen pour teqatal ko dañ lay xëpp buñ la xëppoo nag moom boobaa ni ngi leen doxalee boobaa dootoo ko mën a doxalee kon mu ne nag léegi naa ko yóbbul adiye bi ba xam mu jël adiye bi yónnee ko fa naasiratun bi ma yarji'ul mursaloon après ngeen xool nag biñ ko yónnee ba noppi nag biñ ko yónnee adiye bi ñu xool ñi ma yónnoo ñu dem yóbbul Souleymane adiye bi bu ñëwee moom ñoom lan la ñuy indi bu ñu indee ba noppi nag ñu doog a xam ndax kii sa waa ji moom ci lu mu nekk moom kii kon Souleymane am na lu muy xool waaye itam am na lu muy xool Souleymane lu mu doon xool mooy ndax sa waa ji li mu wax dëgg la est-ce que buur boobu moom est-ce que buur boobu mi ngi jaamu safar kii li muy xool mooy ndax Souleymane mii di jéem a woote yenentu est-ce que yenentu la dégg nga moo tax fa naasiratun bi ma yarji'ul mursaloon léegi alal ji yegsi na moo tax falammaa jaa Souleymane qaala atumidduunanii bi maalin famaa aataanii Allaahu xayran mimmaa aataakum ba alal ji dikkee ba si Souleymane valise xaalis yi tege milliards yi fees tepp gaa nga naa wër ko mu ne leen ndax yéen da ngeen may jéem a tëbboo si alal di ma jéem a doole alal taman yàlla jox na ma lu gën alal loolu suñ daara yi nañ ci jàngat nit ñi nga xam ne dañuy waxal yàlla rek tax nañ ci jàngat képp koo xam ne tamit yow da ngay waxal sa réew nañ ci jàngat gaa yi dañuy jëndaate bu baax waaye gisa Souleymane bañ ko jëndee lu mu wax famaa aataani Allaahu xayrun mimmaa aataakum yàlla indil na ma lu gën li ngeen ma indil nii alal ji ngeen ma indil yàlla jox na ma lu gën te mooy nubuwa gi mu ko jox ak leetar bi mu ko jox dégg nga ndax alal moom lu métti da nga koy bàyyi da nga koy fi bàyyi dégg nga kon loo xam ne da nga koy fi bàyyi nag jorta ñaaw bañ a mel ni lu daloon Qaaruuna dégg nga waaye gis nga Qaaruuna moom bëgg suñu borom joxe alal ñi def parenthèse taxaw dem si Qaaruuna suñu borom da ko joxoon alal waaye dafa beew jox ko magasin yoo xam ne buñ nar a ibbi magasin bunt bi ay ponkal ñoo jàpp bunt bi inna Qaaruuna kaana min xawmi Muusa fa baqa alayhi wa aataynaahu moom si nitu Muusa la nekkoon gëmoon ko waaye dafa beew wa aataynaahu minal kunuuz nee nañu jox ay magasin yoo xam ne maa inna mafaatihahu damaa jub sax li may wax caabi ji la du jëmmi bunt bi maa inna mafaatihahu la tanuu'u bil usba ulul quwwa mbooloo ci ulul quwwa caabi ji rek laa wax de ñoo koy yor ngir alal ji bëri yoon waaye dafa mujj wax ne lii sama xam-xam la boo xam ne moo ma ko jox dégg nga innamaa utiitu alaa ilmin indii boo kon ne loolu la wax waaye alxuraan ba gis suñu borom da ko doroxal suuf la wax mu war na ko fa xasamnaa bihi al-arda moo ngi gis mu resimaat ci mujj wa laqad wasalnaa wa minhum man xasamnaa bihi al-arda wa minhum man aghraqnaa man xasamnaa mooy Qaaruun man aghraqnaa mooy Firawna ja am na lu ko jur sa avant wa minhum googu yaa naa ñetti wa minhum la ba ma juumul man a xasalu sayaata mooy nitu yaakaar naa Luut yi la dégg nga wala nitu Samoor yi la ñoom dañoo weddoon seen yenentu ab yuuxu rek moo leen alak dégg nga kon ñu doon wax comme alal léegi-léegi ni muy def nit dégg nga mu daal leen wax ne bal antum bi hadiyatikum tafrahuun yéen seen alal yi ngeen may indi sax da ngeen seen bëgg kontaan si loolu yaakaar ne man bu ma ñëwee ne moom fu ñu doon ni sagar yi ma loon sol di xëy si daara ji di jàngale yaakaar ngeen bu ngeen indi sa sama alal ji dinaa commencé ne comme que léegi maa naan jàngale léegi naa jéem a wàcc jël alal ji fay ay jàngalekat wàññi ni mu laan liggéeyee wàññi ni mu laan waxee dëgg jënd ay oto di taxawal ci biir dëkk bi jënd ay pàkk comme ni ko ñëpp di defee loolu ngeen yaakaar irji'uu ilayhim jël leen sa alal ji yóbbuwaat ko yóbbu leen seen alal ji mu gaaw bu mu fi taxaw am na kilifa yu koy def ba léegi de am na kilifa yu koy def ba léegi yaakaar naa dafa gën a leen guddi ba taay taxawal nañ seen bunti daara ay camions yi ceeb ñu delloo ji ko gis nga nekkul ne nit ñi si àdduna bi lu ñu la jox nga jël ko de lu mat di xàmmee da nga war a xàmmee kan ngay jëlal ak koo dul jëlal am na koo xam ne boo ko jëlee rek yàqu nga ak loo xiif nga xiif dese sa ngor moo gën nga rek ñàkk sa ngor loolu nañ ko si jànge moo tax man irji'uu ilayhim delloo la alal ji kii sax moom yëngal na ma fala naatayannahum bi junuudin laa qibala lahum bihaa wala nuxrijanna minhaa azillatan wa hum saaxiluun dinaa ko yónnee ab soldat yoo xam ne bu xasee ba ñëw du am kattan pour mën a dékk soldat yooyu
te xam ngeen ne suñu borom da ko tàggal ay soldats yu bëri moom Souleymane tàggatal na ko acca kon nuñ ko waxoon démb woote li Souleymane junoo minal jinni wal insi wa tayri fahum yuusi'uun nit ak jinne ak ñanaaw yëpp la ko tàggatal dégg nga te dañ leen génne ñoom ñëpp toroxal leen wala nuxrijahum azillatan minhaa wa hum saaxiruun dégg nga léegi mu ne gaa yi dem nañ nag waaye comme que moom yëg na loolu moom ndaw si ba affaire demee rek ci la xam na sa waa ji nag kon nga ba ko jéem a xapp waaye xappuwut kon kii ku dëgg la dégg nga kon kii ku dëgg la léegi xaaral ma dem jéem a jéemalu nag wala jéem a mu xaate baak moom moo ngi ñëw waaye am na leneen lu xew ci diggante bi gannaaw ba mu jógee di ñëw Souleymane waxoon nañu ne suñu war na ko tàggatal ay picc Souleymane ne yaa ayyuhal malaw yéen sama gars yi ayyukum kan ci yéen yaatiini bi arshihaa qabla an ya'tiyal muslimin te bu leen fàtte ne Hudud waxoon nag wala arshun azim mooy am na gàngu naay gu mag mu ne nag yéen ñii sama gars yi yéen ñii kan mooy daw gaaw dem indil ma gàngu naayam googu laata muy ñëw di jébbalu kon Souleymane xam na ne sa waay dana ñëw jébbalu dégg nga ba mu waxee loolu ifriit minal jinni benn njuuma ci jinne yi ne ana aatika bii qabla an taquma min maqaamik maanaam sa taxawaay bi balaa ngay jóg di taxaw maanaam diggante bi ngay jóg di taxaw rek diggante boobu maa dem indi la ko maanaam diggante bu ma def ne jóg ba taxaw ci laa dem indi affaire bi wa inni alayhi la qawiyyun amiin man ku wóor laa ku am kattan laa dégg nga dafa xippi loolu am na ñu ko suñu borom ba tey sax suñu maam Jalle mi nettali fi nee na am na loolu la ñuy tuddee tayyu lembiri waaw am na koo xam ne fi mu toll nii suñu borom may na kattan ci yegg si yàlla foo xam ne mun naa ñëw seet si la waxtaan yow ba pare bu génnee rek nga woote ñu la mu ngi toll fële ba mu koy nettali ba toll fii boobu maa ngi toogoon si peggam mu ne la ma ne masalan suñu seex naa mi toog sama pegg nii la ma laalee keroog boobu daaw ci heure bii la woon ndeysaan dégg nga ne masalan suñu seex naa mi ñu waxtaan ba noppi rek génn rek ma woote keroog ñu ne ma yegg na gaz daata wala yegg si na léegi te dafa génn rek ma tourné jël sama téléphone loolu am na ñu ko suñu borom may kon moom picc mi si gaa yi la bokk waaye nag picc mi des naa garaaw am na ko gën a garaaw xaaral la si indoo ilma mina kitaabi ki nga picc mi nga xam ne moom dafa am xam-xam dene ana aatiika bii qabla an yartada ilayka tarfuk maanaam sa bët yi balaa muy def nii def man ci laa def indi ko qabla an yartada ilayka tarfuk dégg nga xam ne kon kooku moo ko indi dane ko man maa la koy indi balaa ngay def xip nii an yartada ilayka tarfuk sa bët yi balaa muy def nii bii yëg wàcc man maa la koy indi dégg nga gaa yi indi nañ ko falammaa ra'ahu mustaqiran indahu ba nga xam ne gis na gàngu ndaay sax na foofu Souleymane tamit dafa delluwaat ci boromam gis na gàngu ndaay gi taaru yi ak rëy gum rëy rafet gi mu ne haza min fadli rabbi lii la sama ngëneel sama borom la waaye nag ñaar rek moo tax mu def ko li yëpp lu woon ne damaa bëgg nattu man Souleymane ci gàngu ndaay gi moom woon ak alal ji mu yónnee woon ak yi yëpp lenn la ma bëgg nattoo askuru am akfuru wala askuru bu fekkee ci xafsu bi la ndax damay sant wala damay weddi loolu sama borom di nattoo nga xam ne kon nit ki sa li ngay dox lu nekk rek natt day ñëw taxaw sa kanam ñuy xool ba xam kii naka la ci doxalee daal di joxe leçon bu am solo nee na képp ku sant wa man sakara fa innamaa yaskuru li nafsihi ku sant yàlla na yëg na boppam la sant ndax sant ko ci moom la delloo ko wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim ku weddi boobu na xam ne sama borom ku doylu la ku tedd la weddi gi nga weddi yàqu dara ci moom yàqu ci yàllaam ngi dara yokkul ci wàññut ci kon nag jéem a la sant rek te sant dafa nekk martaba bu am solo dégg kon loolu la wax mu ne qaala nakiru laha harsuha nansura atahtadi am tukuna mina allaziina laa yahtaduun léegi nag comme que moom moo ngi ñëw dañuy xool ba xam fakkal leen ma siis bi xam nga jinne moom dafa nga daaw fexeel leen siis bi na nekk siis waaye changé leen couleur bi ba nga xam ne bu ñëwee ñu xool ba xam moom dafay gindeeku wala dafa bokk ci ñi nga xam duñ gindeeku siisam bi fi mu toll nii moom moo ngi ñëw waaye si xifa xippi gi gars yi dem nañ ba si biir pale ba maamu changé dafa tëj pale ba xam nga fi gars yi fi jinne jaare waaye jinne ñi jël nañu siis bi si xifa xippi ba indil ko Souleymane moom moo ngi ci yoon bi di ñëw Souleymane ne léegi siis bi ne da ngeen koy fakk mooy jéem koo changé
ci couleur rek yooyu waaye na nekk jëmmi siis rek def seen mbir daal ba nga xam ne bu ñëwee ndax dana xàmme siis wala du ko xàmme wala maa jaat ba ndaw si yegsee xii la ahaka sa xarsuki ndax lii la sa siis bi moom waxut ne moom la de ka annahu daa mel ni moom la de daa mel ni moom la loolu la wax wootina xelma min qabliha wa kunna muslimina mu daal di wax ne joxoon nañu xam-xam ci laata siis bi di ñëw ñun nag jébul nañ kon gis nga taaliba boobu suñ taaliba bi yàlla def lu mel noonu waaye taaliba Hudhud gis nga liggéey bu am solo ba mu def ci taxawaaloom ci lay génn ba gis loolu daal liggéey yàlla liggéey bu am solo boobu gis nga Hudhud dafa waxoon ne dafa toog gis nga wa tafakara te dafa xaale maa li laa war Hudhud am gaa ne min xaayime ba sa waay mer ba war ko duma xam naa fi mu ne moom bu doon jamono bi la mun naa jël xaalis bu bëri fal ko ay fonction yu am solo ndax liggéey na liggéey bu am solo ndax lu ko toll nii buur bu jébaloo gàng na ayam ñu ko topp ñëpp dañuy jébaloo waale kon loolu ak yokkute la war ma la ko naa muslimina moo la man wa saddaha maa kaana ta'budu min dunillahi inna kaana min qawmin kafirin nee na nag moom ki nga xam ne mooy buur bi Balqis mu dëdd li nga xam ne moom la doon jaam lu bokkut ak yàlla mooy jant yooyu mu doon jaam te bu njëkk moom yéeféer la waaye léegi génn na ci yéeféer gi ci sababu saa waay jaar gi mu jaar ci kër ga ba gis ko ba boole ko ba def ay mbiram xam naa dafa tiitoon rek ba wax loolu man ni ko gis loolu kon loolu la def léegi ba mu ñëwee nag léegi diggante boobu daanaka sax jeex na waaye ñu jël ñaari aaya yi diggante boobu ba mu ñëwee bay dugg Souleymane kër gi dafa rafet dégg nga nee na xiila la udxila sarha ñu ne ko duggal ci biir ba mu ñëwee ba dugg rek gis pere bi nu rafetee ak kii bi comme léegi daxara bu bàyyi ko sa kaw rek nga dugal ko fi kër gu rafet mu am ay pis am yooyu mu gis ko roy di leer xel mu yaakaar ne lii moom ab lujj géej la xasibatu lujjatan dafa yaakaar ne ay duusi géej la wakka sa fatan saa yi waa daxara di wax tànki yaakaar ne moom fi muy dugg ni après day dugg si biir ndox da fekk rafet ay kër gi la wakka sa fatan saa ñu ne ko innahu sarhun mumarradun min qawaariir moom ab tabax la boo xam ne dañ ko koro bi nga xam ne si qawaariir la bayoo ko daal di wax ne rabbi inni salamtu nafsi wa aslamtu maa Suleymaan lillahi rabbil alamin xis bi jeex mooy sama borom man de tooñ naa sama bopp waaye maa ngi jébbal ànd ak Souleymane jëm ci yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef fi Souleymane kon xistam baa ngi noonu foofu lañ ko tënk moom nag suñu borom da ko tàggatoon ay jinne dégg nga jinne yi da ragaloon ko ba koy jinne yi di liggéeyal nag benn suur di ko liggéeyal waaye dañ koo ragal ba mu faatu wax nañu ci kaw dokki bu mu yoroon ci la faatu na lu yàgg jinne yi sigguñ xamuñ ne sax saa yi faatu na waaye max moo ko lekk mooy taakulu min saatu ga muy wax ci côté wala Souleymane Riya max moo ko lekk dégg nga li lekk yàq bi bant bi damm mu daal di daanu jinne yi doo ko xam ne saa yi faatu na kon xista Souleymane mu ngi noonu fii nag nu ngi ko tënkee mooy Souleymane la ak jinne yi ñu ko joxoon jàng nañ ko si jàng nañ ndaw si ñëw gi mu ñëw jàng nañ ci tamit mbooloo boo ko jiitee nekkul ne saa su nekk rek sa xalaat rek ngay demee waaye del diisoo ndax kii noonu la def waaye tamit léeg-léegi si biir diisoo yooyu xalaat yooyu ñuy joxe léeg-léegi nit joxe xalaat nga dajj ko ci biir dajj bi nga dajj beneen xalaat di kaat loolu moo tax taxaw munaasara am solo te bëgg gaa yi joxe xalaat da ko dajj jëfandikoo xalaatam sa xalaat bi ci la mujj réussir waaye tamit mbooloo mi tamit jàngee nañ si ne ñoom tamit bañ joxee seen xalaat ne óolu xooli óolu ba sadi dañoo jël mbir ma delluwaat ko te sa waay jëfee seen xalaat kon si ngay jàngee ne boo nekkee ci mbooloo tamit joxe sa xalaat ak lu mu baax bu ko gaa yi ñàkk jël bul gis sa bopp ba ëllëg doo joxe xalaat dégg nga ndax hadith dafa waxoon ne képp koo xam ne dafa nëppi ci dëgg kooku seytaane bu luu la gis dëgg war ko wax seytaane bu luu la kon mi ngi noonu dara jaa ngi nii ñoo ngi nii mën nañoo wax ne ñooy moom yéenay mbooloom nañu ànd jàppalante ci loolu kon in uriidu illal islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yàlla na suñu borom defal dégg ak topp barakatu sëriñ bi bu ko defee guddi gi ñëpp xam ne tey fukki guddi leen xadat mu ko waxee ñëpp jëm si tànn bu baax a baax fexe ko dàkk